Disactu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel. Voilà gars, Hassan Ngendi Amni, Hassan Boussamkey. Donc d'après bi mu défé don de masque ak ñaari blouse district de Saline, district sanitaire Boussamkey. Tay mu wowon ñu rek ñu ñew barkelu ci. Donc masque yu sophistique lay def. Mom li ci gëna neex moy masque yu muy def. Képp ko xamné do ma kour safi nga dala kay may mom jaayul masque yi. Déjà yonné na Samkey ay masque yu bari. Bi mu fi ñewé sank waxtaan ak mom xamal na mané masque yi képp ko xamné doomu cour safi nga romb nga buntu atelier wala mu xam la à Dakar wona la pour nga jël ci cadre bobu nak lama wowe tay mune ma Abdoulaye mané ko wa mune ma ñëwal jël ci masque yi. Donc c'est une très belle initiative ñukoy nuyu bu baaxa baax di nuyu wa cour safi parce que l'heure est très grave comme niñ koy waxé et il est impératif que ñun ñëpp ñu jappalanté ku ci nek fi nga tané sa way wala li nga mën ci sa domaine de performance nga jappalé wa cour safi. Kon Hassan ban cadeau ngay dénk wa cour safi? Je suis là. Bon, parce que connaît que li nga mëné bo amna ño xamné mën nañ jëne tissu bo mëné jëne tissu jox ko teyer mu japp ci aussi daf ci am solo boko mëné jox ñewu tissu aussi mu japp ci daf ci am solo. Donc ku nekk rek ñu ci mëna barké lo. Donc lool après bobu lay lancer ko sa ñu bañ ko metti parce que vraiment metti wul ñu japp ci té xam nañ sa fen ñep ben lañ ko am lay waxé man mom wax dëgg yalla jaay mo masque dama ko don mayé comme sa place sama katan waaw. Donc lool la la amone pour lima ci wax. Merci Allah. Voilà Hassan, ñu ngi lay remercier bu baaxa baax. Kon mi ngok ñeena ko déggando atelier Hassan lay ñewon tay. Donc masque lay ay masque lay confectionner ni comme ni ngeen ko gisee. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax ku ci nek ci 3 santam yeen ngi yes actu.